ñaanal ma. Lac de Guiers boo ko tëggalatee dinañ jote. bu ñu waxati waxi Lac de Guiers waxuma waxi Lac de Guiers léegi. léegi combat bi la ñuy wax Lac de Guiers mbër la nañ leen ko bàyyi leen koy waaye yéen itam. waaw non bu ko tëggalati. non sénégalais la yéen itam. waaye dimbali ma rek nga bañ. non sénégalais la sénégalais la. waa Père Gaston kañ nga may tëggal man. yow. waaw. koo bëgg yaawu jaal. non yaawu jaal maa ko ma. ñaanal ma. Lac de Guiers boo ko tëggalatee dinañ jote. bu ñu waxati waxi Lac de Guiers waxuma waxi Lac de Guiers léegi. léegi combat bi la ñuy wax Lac de Guiers mbër la nañ leen ko bàyyi leen koy waaye yéen itam. waaw non bu ko tëggalati. non sénégalais la yéen itam. waaye dimbali ma rek nga bañ. non sénégalais la sénégalais la. waa Père Gaston kañ nga may tëggal man. yow. waaw. koo bëgg yaawu jaal. non yaawu jaal maa